waaleykum salaam wa rahmatullah waa mbooloo mi ñu ngi nii ñëpp waaw mbokk moomu di laaj ci tout tànk boobu dëgg la loolu danay feeñ ci tout tànk yu bari yoo xam ne buñ demee toogee ci pot boobu buñ noppee da ngay gis loolu génn comme as cet noonu def ba ci sax da ngay gis mu ñeneen ñi day dem ba toll ni sa baaraam xam ne da nga koy puusaat mu jàll ñenn ñi mën naa dem sax bu génnee pour dellaat gi te ficc wala mu ci sonn lool ndeysaan bari na ci ñenn ñi ñu may sonal lool sax kiimaam la ci wet googu ñenn ñi sax day dem ba àgg ci ñu di ko opéré yu mel noonu yooyu mën naa indi yeneen jafe-jafe yu bopp rek ñu ci doon wut sax ndeysaan waaye liñ ko ciy digal moom lu ci baax lool xob yi gi gis lay am baxal ko mën na ci am baxal ci lu xaw a takku xaaj ko nag ngeen wàll gi ma def ci ndox ba mu yem mu di ko naan par kaas saa yu lekkee moom xale bi li ci def saa su toogee ci pot bi noonu ba loolu génn ñu raxas ko am set ñu nuggal ko mu xaw na xam ne lañ ci ñëw toog mu toog ci noonu toogal ko ci noonu ci kii bi génn noonu mu toog ci noonu ab diir su ko defee léegi ñu dindi ko puus ko mu jàll loolu suñ ko defee ay yoon rek dana rees dootu génn wax dëgg yàlla lu yéeme la loo xam ne joxoon nañ ko ay nit yoo xam ne sonaloon leen lool te loolu mu ngoog bari na ñu sonal lool te biñ ko defee loolu ci la saafara wu. aleykum salaam ngay jël mooy xobe gi gis rek nga xaaj ko nga jël lii la neexee am ci lu xaw a takk tuuti sa ñaari ngëbu loxo rek nga def ko ci 2 litre wala 3 litre ndox baxal ko ba mu bax ba pare nga xaaj ko léegi nga def ci ndox ba mu yem ba mu woyof mu di ko naan par kaas su lekkee li ci des nga teg ko ci barab léegi bu demee woon ak ba noppi rek kii boobu génn nga nuggal ko noonu rek léegi teg ko ci mu dugg ci comme paan yu ndaw yu ñu def seen paan yi sangukaay yi waaw diir su ko defee ba ñu fexe ba mu dugg bu ko defee ay yoon nag mën naa am loolu bu duggee dootu génnati incha allah te mën naa dem ba sey mën na dem ba mën na continuer di naan géej moom mën naa dem ba loolu sey moom ba dootu ko sonal incha allah dootu ko gis baax na jërëjëf.